لا الموي تتل بي وناني يلا أمنا لا الموي تمت لا تخيال بين دجامي تتل بي وناني يلا أمنا يلير لن يلكيب كوكو تتنتل صخلا والقستو ولا خول بيك بني تتنتل دني جسني تتل في قجل كوچنيت دي تجيتو موي تتل يي دلو چي يالا دمو بين دوما آدم چي بير خلوم تتل يجي أجو چي يك أك تتل ينغ خمتين شريا نيوانا دي چي أدو bu nekkee tettali nga xamante dafa aju ci yàlla nu bindee doomu aadama ci yëpp bépp doomu aadama ci biir xolam xam na ni am na borom bi ko bind ak soxla bi nga xamante ne soxla na ko looloo tax bu nekkee ci njàkkare da ngay daal di gis mu daal di yëkkati ay loxoom ak ipatam ci kosamaan di sàkku ngir yàlla daal di koy xettali lool yàlla wax na nga sellal sa jëf ngir yàlla nga jublu ko du mooy lépp leneen lu dul yàlla ngir noonu la yàlla bindee doomu aadama yi amma tettali jëm ci wàllu yëkk mbir yi nga xamante ne moom lu am la ci àdduna bi da ngay daal di gis ni àdduna bi ak lépp li ko wër mënta ñàkk ay mbir yi ciy sasu lu njëkk lu ci yeesu nag mooy mbir yi nga xamante ne ñoom dañ koo sàkk lépp lu ñu sàkk moo xam garab la wala xeer la wala nit la wala asamaan la wala suuf la wala géej la wala dex la buñ la laajee mbir yii nii lan moo ko amal benn nga ne ah mbir yi ñoom ñoo amal seen bopp du ñëw jékki-jékki rek am par hasard kon wala nga ne ñaareel bi mbir yooyu le ñoom kenn amalu leen wala nga ne mbir yooyu le mënta ñàkk borom bi nga xamante ne moom moo leen amal kon bu nekkee ci settantal da ngay daal di gis ne ñetti mbir yi bu njëkk bi ak ñaareel bi yëpp dafay daal di dàqu waaye ñaar yi bu ñu dàqoo bay wér rek mooy ñetteel bi mooy mënta ñàkk borom bi nga xamante ne moom moo bind mbir yële loolu la yàlla di wax ne moom yàlla moom moo jox mbir mu nekk xamal ko ay mbiram nu muy yëwanee nu mu resee ci koo suuf lool yàlla wax ci alquran mu ne ndax doomu aadama yi ñoom dañoo jékki-jékki rek nekk wala bokk ñoom ñoo amal seen bopp wala ñoom ñoo sàkk asamaan wala suuf waaye dafa nekk kay mooy amuñu kóolute amma bu nekkee tettal yi nga xamante dafay aju ci sharia yu yone amub yàlla ibnu semin yàlla na ko yàlla yërëm dafay wax mu ne mbooleem cheray fi jaar dafay tettali ni yàlla moom ku am la waaye tamit duñuy wone matub xam-xamam ak xeriñam ak yërmandeem ngir mbooleem sharia yépp mënta ñàkk ki nga xamante ne sharia boobu le moom moo ciy digle di ci tere te kay digle di tere ci sharia yooyu le moom mooy borom bi azza wa jal lan mooy tax yàlla daal dañuy bind lan moo tax yàlla bind jaami tont bi mooy daf ñoo bind ngir ñu daal di koy jaamu sant ko waaye tamit di ko tudd ak di ko fàttaliku taxaw tamit ci ay ndigalam ci def ko ak tere ko loolu yàlla leeral na ko ci ni mu gën a leeree ñeel bépp doomu aadama loolu yàlla wax ci alquran mu ne binduma jinne ak doomu aadama lu dul ngir ñu daldi may jaamu waaye tamit kennal ma ci jaamu biñ may jaamu.